Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw Roqi noo def bopp la gëj naa la dégg de yaa ngi si jàmm ah dëkk bi de gis nga temps yi moom daa xaw a doy waar te yaa ngi ma si doon génnee man a xaaral tey ma xool la ba xam noo toogee doy na waar de tey de maa ngi nii tey de cin tàkkul moom kër gi tey ah waaw d'accord kontaan naa xamoon naa su ma la waxee nga fajal ma sama soxla jërëjëf kontaan naa ok yal na la yàlla fay vraiment kontaan naa trop bopp la yow lu baax rek nga may defal macha allah ok waa jërëjëf dama am gan may ma tuuti maaleykum salaam na ngeen def ça va bien merci ça va Zahra na ngeen def ça va maa ngi toog waaw maa ngi toog jëla ban bee nga toog merci waaw maa ngi toog naka kër gi nag. ñu ngi nii rek alhamdulilah bismillah. yaay yéen si ko ci jàmm bu baax man kat tey jii nii wax dëgg fu neex yàlla dañoo def cours apercevoir ñu wàllu si biir classe bi mu nekk loo xam te daal jaaxal nañu trop parce que c'est rare qu'il ne vient pas en classe léegi nag ma ne sama xarit bi buñ génnee nañ dem xool ce qui ne va pas s'il est malade ou quoi loolu de moo nekkoon suñuy tànk yi moo tax kii moom sama xarit bu baax la bi ma ko expliqué daf ma ne waa buñ génnee ñu dem moom Astel la tudd ñoo bokk amphi bi wax. maa ngi fi maman ça va maa ngi si jàmm Diouf. Wally de doom xam nga rek jamono moo neexul te métti na tey de paas sax moo ko teree jàngi si daa métti trop paas moom animu Wally dafa génn waaw naa ngi si xarit ani sama papa moom waaw paa bi tamit dafa génn sama nijaay dafa génn yàlla baax na yàlla baax na kay incha allah d'accord kon ma ñëw ma génn waa daa am lu may jëli fii rek si koñ bi ne rek ma ñëw ma bàyyi la ak sama xarit bi ngeen waxtaan ok Asel Asel waaw maman noo def maa ngi fi da ngi si jàmm ça va ñu ngi ci jàmm. maa yéene góorgóorlu bu baax ñu ngi góor. góorgóorlu leen de yéene yaakaari waajur yi Wally tamit ku baax la waaye dafa nekk frère bi nga xamante ne chaque jour daf ñuy teg ci yoon à chaque fois li nga xamante ni mooy jëmale suñu jàng bi kanam rek ci loolu la ñuy conseillé wax dëgg fa yàlla mu amul benn problème fa baax. am yàlla sotti lépp yéene ngeen xale yu baax am xel macha allah waaye yaay de tey du duñu am toogaay bu yàgg dañuy ñëw dem chauffeur baa ngi fii taxaw te xam nga ko parce que dama ko ne damay dugg rek ñëw xool daam lu ma fi lijjanti rek génn moo tax léegi su ma yàggee moom paa bi da koy woo te yaa ma gën a xam sama pap nu mel waaw moom moo ñu indi waaw noonu la mais am na lu ma la jot a bàyyi si boutique bi bàyyiwul nag xeet naa ko trop mais xaj naa mën na am nu muy fàtt si kër gi tuuti bàyyi bàyyi waaw ah yow de yàlla rek laa lay bàyyee yal na la yàlla fay amiin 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 dañuy ñëw dem maman ñu ngi dem. waaw ñu ngi dem ñu ngi dem ah Zahra baal ma tuuti Zahra yow de yàlla rek laa lay bàyyee yàlla mu am fay yal na la yàlla fay dangaa mel ni danga xam ne ay fan ci tàkkul ci kër gi waaye nag yàlla baax na nga ñëw defal ma taraange ji ak lu mënta toll rek kontaan naa kontaan naa trop yal na la yàlla fay kontaan naa trop jërëjëf ok Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.